balaa combat bee jubse xam nga ne Modou Lo si wàllum boppam dina feebar. Modou. waaw mais dama ne Modou Lo làmba ji. waaw. bu ñu bëre woon suba boo xefee Sa Thiès daan ko. looy wax ni. barki Serigne Babacar Sy. nee naa Modou Lo combat bi li ñu ko suulal bu ko sulliwul. du daan. la ilaha illallah. dina doon nag lu ko bett lool. mais làmb ji mystique bii ma si gis. waaw. mosuma ko gis si benn làmb. sunu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes Cissé ngi leen nuyu ci fam leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni nga faral di def rek di leen toppal kilifa yi borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbali jàmm yàlla yi rek moo leen tax a jóg tey nag ñu ñëw jël si jëmm ju yéeme jëmm ju doy waar joo xamante ne bii ku jàkkaarloog moom xam ne tey fii la xam-xam teree muy Serigne Mohamed Kébé Serigne Mohamed Kébé tey ñu war a jàkkaarloog moom nag waxtaan ak moom li nga xam ne moom mooy jafe-jafe réew mi cheikh bi mbirum lisaatin la nga ca wax moom moo ci des ba léegi adduna bi yëpp ñu ngi koy ngawtee kilifa yi combat bu mag taxaw na diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne moom mooy Modou Xarañ Lo barki dem moo njaay gis nga Liss Ndiago ak Diop doo taxaw na ñu fas yéene waxtaan toj yax bi képp koo xamante ni bëgg ngaa xam Modou Lo ak Sa Thiès Liss Ndiago ak Diop doo kan mooy daan mbirum lisaatin nu mu tëddee xam-xam bu wér te wóor seetaan Serigne Mohamed Kébé tey incha allahu rabbi di ngeen doyal xam-xam kilifa yi nuyu naa la ziara bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ñu soog a dugg ci waxtaane auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi lay ziara di la wax dal la jàmm di la nuyu tamit bu baax a baax a baax dëgg la di kontaan tamit sa teewaay fii si Bargny di la wax comme dab rek ni ma ko doon defee dëgg la chaque année noonu laa koy waxaatee tamit waaw kon li nga ma mujjee laaj li nga ma njëkk a laaj ñoom ñaar ñëpp dinaa si jublu incha allah rabbi ma bëgg nag nga wax ko benn par benn ma tajal la benn par benn incha allah macha allah Mohamed Kébé cheikh bi wax nuyoo bi am na solo wax dëgg yàlla mais comme ni nga faral defee chaque jour képp koo xamante ni bi gan nga ci suñu plateforme jaar-jaar bi lan la ak xam-xam bi da koo jàng wala lu mu doon la kilifa gi xam-xam bi lu mu jàng la wala lu mu doon waa xam-xam bi jàng nañ si wàllu nooraniya muy wàllu asrar waaw leneen ni tamit jàng nañ ko muy wàllu zulmaniya waaye li si ëpp dañ ko dollu waaw dañ ko dollu ndax koo xamante da ngaa judd fekkoo sa maam di dund saay boo xëyee mu feeñu la di la jox ay tettal di la yóbbu see xam ngay dem di sangu saay boo demee tamit incha allah si kata suñu borom ñu jox la ba jit nga ñëw andi dëgg la moo tax premier jour bi may dab daf ma fekk 2 heures muy njolloor sa la ma dabee daf ma feebar bu metti dëgg la ko dëgg yàlla moo tax samay mbir lu ma la wax bu ma la waxoon suba waaw lii moo lay dal préparé nga xam ne suba loolu mooy am la ilaha illallah allahu akbar micro bi na xaw a jóg tuuti dégg nga waaw noonu dana baax bu jógee tuuti rek na jóg tuuti waaw baax na noonu dégg nga macha allah Serigne Mohamed Kébé mais kilifa gi wàllum seet laa ko bëgg a commencé kilifa gi ban façon seet lay seetee waaw seet petaaw laa daan def waaw doon naa seet tamit ramlu mais dama ko bàyyi tegee ko ne parce que jamono jën toll ni bëri na ñoo xamante ne ni dañ may woo téléphone ma leen di jox ay secret seet surtout waaw léegi nag jalan laay seetee jalan waaw la ilaha illallah jalan bi moom lu ma la si wax suba ba ngoon jàppal ne loolu moo am allahu akbar wallahi la ilaha illallah bu leen neexee tey léegi incha allah ma seetal la wax la lépp lu la dal allahu akbar te lépp lu nekk si yow ñu def la ko bi nga doonee ndaw ba bi nga màggee incha allah lépp dama la koy wax la ilaha illallah te képp ku sa laale tamit dinaa la wax nangam ak nangam loo jógee sa famille nangam ñoo la ko def allahu akbar moo tax seetu jalaa bi may seet du ma ko seetal n'importe qui waaw seetu jalaa de moom maa ngi ko soog a dégg tey moom façon seetu kër mara bu ne dem naa fa mais seetu jalaa maa ngi ko soog a dégg tey waaw mais cheikh bi bëgg naa ñu wax tuuti ci wàllum nopp ku xam Serigne Mohamed Kébé xam ne dëkk bi fi mu ne ñu bëree tasaaroo nañ góor ñu bëri seen soxna yi ñu ngi dem baleen jigéen ñu bëri seen borom kër yaa ngi dem baleen li ci bëri wàllum nopp am solo lool pour téye boo leen famille bi waaw dinaa sa war a tontu si laaj bi nga ma laaj nii dëgg la wàllum nopp dafa bëri façon waaw nopp am na jat am na aaw yu nekk sortu Yusuf ba tey jii may wax ak yow wal ansri day nopp waaye nag am na nopp yoo xam ne bu la ko defee day dëgëral sëy waaw kon tey nga ne laysa lahaa min dunillahi kaasifatun waaw am na noo koy jëlee nga bind ko ubbi miim yi ubbi xaaba nga dugal seen tur dugal turam nga boole ko xaatim bi ñuy wax mu salasul dax muusi waaw loolu boo ko bindee jouru àllarba waaw
jour àllarba nga koy bind diggante 2 heures muy njolloor gi. nga suul ko diggante 1 heure du matin. waaw ñaari cër la doon benn bi nga takk ko. nee naa la kooku noonu sëy boobu nit mënu ko tas. laa ilaaha illa nit mënu sa dara ba ilaa yawmi din. moo tax noob léegi nii am na ñoo xam ne dañ lay noob waaye seen noob surtout ñi may dégg léegi sëriñ ñu ne noob 24 heures. waaw noob 24 heures amul fenn. gars yi gaaw nañ ci de. waaw noob 24 heures amul fenn. Allahu akbar. wallahi lazi laa ilaaha illaa hu boo na ma am na jet 24 heures ma ne waaw am na. waaw fas 24 heures. am na ma ne la waaw am na. parce que xam nañ ko te xam nañ ñu ngi koy liggéey. dëgg la. waaw moo tax ñun si wàllum noob dañ ko jël toog si. tey jii nii boo fekkoon ne da nga bëgg a noob tey benn jigéen boo xam ne dafa yor alal. waaw boo ñëwee ma nooral la ko suba. laa ilaaha ndax xam naa fi may jaar. waaw. waaw am na solo mais Cheikh bi ci wàllum sëy daa bëgg ñu dugg tuuti ndax jamono ji ñu bëree bëri ñu ngi dugg ci famille di leen dëddale rawatina góor ñi ak jigéen ñi jëkkër ñi ak jabar ñu bëri ñu ngi leen di dëddale. te damay sawar. waaw parce que da nga dugg foo xam ne waroo fa dugg. waaw nga laal foo xam ne waroo fa laal naa boo ko laal rek da ngay yee sama yaram. te sama yaram day tàng. Allahu akbar. dafa bëri ay jigéen ñu nekk tey Europe. waaw dund ay situation yoo xamante ne kenn xamu ko. muy góor ñi muy jigéen ñi. waaw mu bëri ay sëy yu tas lool sax. yoo xamante ne ay dëddale yu bon la ñu jël def leen ko. dëgg la. barkaati démb damaa am benn client boo xam ne mi ngi nekk États-Unis. waaw dañ ko joxe lu mu lekk ba pare mu amee méttitu biir ñu sànni ko ngelaw tas sëyam. laa ilaaha te illa pourtant kii ko def loolu moom ñoom ñaar ñoo daan ànd guddee bëccëg amaanaam dafa bëgg borom këram moo tax mu def loolu. Allahu akbar. récupérer jëkkëram. te yàlla xam na ne moo tax li may wax chaque jour. waaw man képp koo xamante ne def nañ la liggéey bu bon sa diggante sa borom kër. waaw dinaa ko jël dindi ko sànni waa ko kii ko def barki Serigne Babacar Sy. Allahu akbar. dëddale bu ñu mënti def sa diggante sa borom kër. dinaa ko jël dindi ko. waaw sànni waa ko kii ko def. parce que jamono bi ñu toll nii sëy yi di tas dafa yomb. dafa yomb de. Sénégal jeunes yu ndaw yi rek ngay gis surtout ay xale yu ndaw dañuy dugg si sëy même pas 1 an nga dégg a diw tas na. waaw ba pare nag bu ñu la tasee ba pare dañ lay liggéey ba pare dëj la ba yow dootoo amati borom kër. wallaay dëgg la. ku ñëw wax dootoo ko gisaat. waaw loolu nag mooy jëy Sénégal. Allahu akbar. sëriñ yi nga liggéey. tëkkuwuma si kenn. waaye képp ku ñu si jox 20 000 francs wala 30 000 wala 50 000 wala tasal ma sëyu jàmbur. bu ko tas. waaw ndax ñoom ñaar bu ñuy bëggante kenn fekkawul. wallaay dëgg la. man nag taxawaay bi ma taxawee mooy li nga wax léegi nii da ngaa dugg foo xam ne waroo fa dugg. man dama liggéey ay jigéen ñoo xam ne muy ay góor ñoo xam ne seen i sëy dafa tas. waaw barkat Demba Ndiaye la koo xamante ne ni jabaram si wàllu boppam. moo ko def moom mu tële. Allahu akbar. pour rek mu mën a tas sëyam. mais maa ko dindi ba mu set jubbaale leen ñoom ñaar. waaw ba ñu nekkaat si jàmm. Allahu akbar. foofu laay taxawee nag. waaw incha allah. macha allah kon daal Cheikh bi rassembleur la moom la taxawee. xettali doomu aadama yi. mu ngi noonu mais kilifa gi bëgg naa ñu xóotal foofu ba tey ku la xam-xam la ñi nga xam ne waaye diaspora bi wàllum ñaanum këyit ku bëgg visa ala ku bëgg li nga xam ne moom mooy nationalité nga aay ci lool te gaaw ci lool. waaw wàllu visa wàllu këyit muy nationalité. depuis 2016 ba léegi maa ngi koy liggéey. waaw te bëri naa si ay clients. waaw ba tey jii nii avant ngay ñëw rek am naa si benn client bu ma war a liggéeyal. mais wàllu këyit maa ngi koy liggéey si wàllu xaru benn melo. xaru benn melo. waaw ak juróom-ñaari mètre popeline bu weex. ak ñetti mbuusi ndox sa say mag yi. waaw ak juróom-ñaari sondeel. loolu laa koy liggéey. waaw te bu neex yàlla dama leen liggéeyal ba nga jot say papier nga doog maa fay soxla ma sa juróomi dërëm. Allahu akbar. sarax yi laa soxla mooy ñu def ko appel vidéo wala live direct ñëpp seetaan. dëgg la. du ma lekk benn alalu jàmbur. dama lay ñaanal ba nga jot say papier muy say kayit nationalité bu mu mënti doon ba nga jot ko nga doog maa fay loolu mooy sama liggéey. waaw bëri naa ñu ma ko liggéeyal nag. macha allah maanaam da nga ñaanal ba nga gis résultat soo ko fay. macha allah macha allah mais Cheikh bi tey dama fay gis lu doy waar loo xamante ne bii ñu bëri sax tey xam naa ne dinañ yéemu buñ jàkkaarloog image yi. ma gis fi lu yéeme loo xamante ne bii ma soñoon ñu dugg ci benn par benn ñu toj ko mais kilifa gi li nekk sa ginnaaw lan la. léegi nag sama gannaaw nag defe naa dama koy présenté waat rek. waaw lii dafa bëri bagage fi neex yu bokkul. waaw waaw. muy jalan. muy bagage séeréer muy bagage lébu. ba si bagage joolaa yi tamit ñu ngi si biir. waaw moo tax li ma bëgg a def nit dama la koy def. Allahu akbar. waaye man taalibe Seex laa. dëgg la. du ma mës a sànni nit ngelaw man naa ko xam naa ko. waaw xam naa nuñ koy defee. te ba ma joxoon muus mu ñuul léegi nga ne ma sànni ma diw ngelaw ma sànni ko ngelaw nu ma gën a gaawee. waaw te boo ma ko sànni nit mënu ko dindi. laa ilaha illa wallahi azim. Allahu akbar. kon tey jii ngay wax ni may toog ni di wax. wallahi azim nga ne ma tëralal ma kii mu toog benn place. am na xaati mboodu bu mu la ko bindalee nga boole ko juróom-ñaari mètre percal nga dem sul ko si néew bi bees si boppam.
wallahi la si suba mu paralysé. laa ilaha illallah. parce que bagage yaa ngi fii sama gannaaw. waaw. moo tax fii buñ la defee liggéey bu bon ngelaw saytaane dugg la wala saytaane jàpp la. boo ñëwee fi dañ lay faj ba mu dañ. waaw jinne moom bu la duggee moom si jour bi lañ koy faj. jinne benn fan lay doon. jinne boo ñëwee si jour bi lañ koy faj. laa ilaha illallah. ci sëñ Matar Kébé. si jour bi lañ koy faj. macha allah am na solo mais cheikh bi dégg nga coow li nga xamante ni. coow li am ci dëkk bi jàppal Lissa Tine indi Lissa Tine. muy coow lu bëri depuis 2019 Lissa Tine réer kenn xamul ci fu mu nekk ay mbokkam. kilifa gi jamono Lissa Tine lan nga ñu ci mën a wax. waaw diggante Modou Yade. Lissa Tine. ñoom ñaar li ma doon wax chaque jour surtout 2022. ne leen problème bi dina jógaat. waaw. te lii koy yee kenn xamu ko. waaw. ba tey jii nii coow li jógaat na. coow li jugaat na de. waaye coow li day fayaat. day fayaat. waaw day fayaat de. la ilaha illallah. wallaahi. ay na ci gars yi sonn yëpp. day fayaat. day fayaat de. xam nga génn naa wax ne képp ku sa laale. waaw. boo accident wul oto felu la. wala lisew la di nga yàqu ba ilaa yawmi din wala nga génn jafoo. dëgg la. wax jooju ma waxoon ba léegi moom lay dëggal. waaw. waaye coow li day fay. waaye coow li day fay. waaw. du ma mën a soroy nag xam nga lu tax. waaw. nee naa dafa am ñaar yu am. muy diggante Modou Yade Lissa Tine. du ma ne Modou Yade du ma ne Lissa Tine waaye dama ne képp ku sa laale. waaw. xam naa nag fi may taxawee tax xam naa man sëñ Mouhamed Kébé. ay mbokkaam képp ku ma sa seet woon nga ñëw toog waxtaan ak man. wala nga woo ma ñëw sa wet. dinaa la tettal waaye nag du ma ne di nga gis diw de. waaw waaye déedéet. diw gisuma biddewoom de. la ilaha illallah. barki Serigne Babacar Sy. waaw Serigne bu lay wax nii. billahi wallahi tallahi barki Serigne Babacar Sy Lissa Tine gisuma biddewoom. la ilaha illallah. ay mbokkaam nañ ko saraxel rek moo gën. Allahu akbar. nañ ko saraxel. Allahu akbar. waaw gisuma sa lenn loo xamante ne nii biddewoom mu ngi leer. ak Serigne bu mënti génn na biddewoom mu ngi nii wallahi azima dal waxoo dëgg. la ilaha illallah. barki Serigne Babacar Sy. ay mbokkam nañ ko ñaanal wàcceel ko kaamil. macha allah macha allah Serigne Mohamed Kébé am na solo wax dëgg yàlla li nga wax leer na nañ ñu te fasaama mais kilifa gi bëgg naa ñu wax ci wàllum bayre bayre nekk lu am solo ci jamono ji ñu nekk rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllum commerce bi. ak commerçante yi. yor ay place bëgg ku leen sampal dafa leen ay mbir ci seen i place yi cheikh bi soo amee sa place bëgg mu ñaaral ma damay ibbi place bi def say bagage wala bala ma cee dugal bagage laa ñëw seet si la. waa bayre dafa am nuñ koy liggéeyee. bayre am na bayre kaña. bayre kaña. am na waaw. bayre bukki tamit am na. la ilaha illallah bayre bukki. bukki bayre kaña bu la ko defaree doo gëj prison. la ilaha illallah yaa gën a siiw nag kaña. gis nga kaña ni muy dawee di dugg si paxam. waaw ñëpp di wax kaña jaar na fi. jaar na fi noonu ngay mel. waaye bu dee bayre bukki nag mën nañ la ko defal. lu dul nag ñu am tànku bukki. waaw buñ ko amee ñu defal la ko. bu dee ko xam ne dafa nekk si place wàllu liggéey muy salon. muy na lañ koy waxatee sax place su liggéeyukaay. waaw muy jigéen ñi li ñuy liggéey muy make-up yu ñuy def yooyu noonu. yooyu bu dee da nga si bëgg a bayre ñëpp a wuy se la. waaw li ngay jaay say diw. waaw nee naa la woo ma ñëw sa place. su ma fa ñëwee lépp lu ñu fa mos a def dinaa ko toj. waaw dinaa ko toj ba mu set wécc. bu dee dañ fa sul dara dama koy sulli. suñu paree nag ma defal la bayre boo xamante ne yow boo ko laalee sa yaram surtout boo paree nga wis si place bi. waaw nga def ko balaa biton bay jee. wallahi azim nga woo ma nga dama Serigne Mouhamed Kébé doon nit. la ilaha illallah. mbooloo mu takku ñoo lay woo. waaw mbooloo mu takku ñoo fay ñëw. waaw say bagage du taxaw. waaw ki Serigne Babacar Sy. macha allah. am na solo mais ku ne bayre ne kaaraange. sëñ bi moom ku jàkkaarloog moom rek xam ne kaaraange moom ku jëflante ak moom aaru ba faw. ku la liggéey faatu. la ilaha illallah. foofu laay ñëkkee. allahu akbar. ku la liggéey faatu. am na ndombo goo xamante ne mu ngi fi. waaw waaye ku la liggéey faatu. la ilaha illallah. bu la neexee tamit mën naa la defal loo xamante ne yow sa wàllum bopp. ku lay dem di la seetu ji di la gis. allahu akbar. ah fu mu mënti dem. bu la neexee yow sa wàllum bopp képp ku lay andil lekk di la ko jox. wallahi azim mu delluwaat si kawam. la ilaha illallah. xam nga loolu gisagoo ko. déedéet. bu la neexee nit ku lay jox lekk pour nga lekk ko bu ñëwee ba say tànk day këpp. allahu akbar. barki Serigne Babacar Sy. la ilaha illallah. nee naa la
wàllu kaaraange. dama ko xam. waaw. boo jëlee tey tabat yadaa abii lahab. nga bind ko 7 fois. waaw. nga bind ayatul kursi 7 fois. nga teg si laxaj jaakum. waaw. nga dem dugg si biir alimeer. si biir alimeer nga fekk fa juróom-ñaari garab yu bokkul. yu am ay jam-jam ndëj. waaw. bu neex nga wut si benn ndëj. nga sangoo ko bésu alxames. alxames nga sang ko jour minuit si minuit nga koy sangoo minuit. waaw. barki alxuraanu karim ku la liggéey faatu. laa ilaha illallah. ci sëñ Mouhamed Kébé. macha allah. mais sëñ bi su ma la déggee sëriñ bi dafay liggéey ci nuraani di liggéey ci zulmaani. waaw. wàllu zulmaani nuraani dama siy liggéey. man ñaari xam-xam yi laa yor. ndax li may jàng fiqa. damay jàng ba jeexal asmaayilu. waaw. di jàng muqaddima imaam na ma bàyyi lépp nga ñëw. ndax lii du sa cër lii mooy sa cër. waaw. si la ma jàngaloon nag asraar. wàllu zulmaani yooyu nag muy xam-xam bu ñuul bi. waaw. boobu dafa yàgg si man. dafa yàgg ci yow. dafa yàgg si man. laa ilaha illallah. suñu waa kër sax dañ ma ko doon wax di ma ko tere. moo tax li ma si bëgg a def nit dama koy def. waaw. lu ma si bëgg a def nit dama koy def. dëgg la. nee naa la na nit xëcc ko tey ji nguur gi. kon noonu ma ko waxee woon 2022 na Ousmane Sonko du toog si nguur gi xanaa keneen toogaat si nguur gi. waaw si moom waaw wax jooju mu ngi fi la demee. waaw mu ngi fi de. waaw ñëpp teg nañ ci seen bët de. te ba tey ni ma lay waxaatee nii. dinaa la si may tuuti nag si nguur gi. waaw. Sénégalais yi. wallahi azim bu ñu jógee pour jàppale Diomaye. waaw. nguur gi mën na changé bu gaaw. waaye li ma gis ni teg sama bët. ba si mag ñi jógul. gis nga li amoon diggante Sonko Macky Sall bu ko raw mooy am Sénégal. looy wax ni. billahi wallahi tallahi. ah sëriñ Mouhamed Kébé looy wax ni sëñ bi. gis nga dafa am ñuy taxawaay yaaxal ñi xam ne ñooy nguur gi. te fi mu toll ni taxawaay boobu noonu jóg nañu. jug nañ moo tax Sonko lépp lu mu mën lu mu mënul na jóg si boppam. waaw. te xam naa ne ay mbokkam bàyyiñu ko. dëgg la. lii nag maa la ko wax. Sénégal dina am coow lu rëy. coow lu rëy. sëy yi nga doon wax sànq. tas yi dina gën a bëri tamit. ah sëñ bi looy wax nii. sëy yi di tas. waaw dina gën a bëri waaye nag dee ndaw yi nag dina bëri trop. la ilaha illallah. surtout jigéen ñi. waaw dina bëri trop. allahu akbar. wallahi. allahu akbar. mais Cheikh bi combat bu mag taxaw. combat royal. diggante Sa Thiès ak Modou Xarañ Lo. te lépp loo mas a wax ci làmb nit ñi teg nañ ci seen bët. làmb yi weesu yëpp nit ñi gis nañ la nga génn wax avant combat di ñëw te lépp loo ci waxoon moom moo ci am Sa Thiès Modou Lo donte combat bi des na lu bëree bëri bëgg naa ñu waxtaan ci lu bëree bëri laata muy ñëw mais jamono ji na mu taxawee. nee naa diggante Sa Thiès Modou Lo. dama si sawar a tontu. waaw. Modou Lo sama mbër la. Modou Lo. waaw. même boo duggee suñu kër sax sama yaay Modou Lo mbërëm la. sama grand frère bi xam ne moo fa ne tamit boo fa demee tamit Modou Lo mbërëm la. mais dama ne Modou Lo làmba ji. waaw. bu ñu bëre woon suba boo xefee Sa Thiès daan ko. looy wax ni. barki Serigne Babacar Si. ah. wallahi lazi la ilaha illa huwa xam nga lu may wax. waaw. Modou Lo daal bu fekkee làmba ji daf ko bëgg a jël mais mu doon combat am. na dem ginnaaw stade ba. fii jàkkaarloo Pikine kër yi. waaw. am na nuñ ko suural foofu mu sulli ko. fi jàkkaarloo Pikine porte ba. la ilaha illallah. bu demee mu sulli ko. waa kër Modou Lo yaa ngi lay dégg. lu leer laa wax wallahi wal kitaab bi wax naa ko benn nitam. waaw. nee naa Modou Lo combat bi li ñu ko suural bu ko sulliwul. du daan. la ilaha illallah. dina doon nag lu ko bett lool. mais làmb ji mystique bii ma si gis. waaw. mosuma ko gis si benn làmb. kon gars yi dañoo jug ba pare soo ko jëm si Modou Lo. déggoo lu ma wax de. dinañ dugg ba ko ñu Modou Lo def sa lañ fay def génnewaat. allahu akbar. te li nga xam naa ko bu baax. la ilaha illallah. ca suñ moom bu bëggee daal làmb ji mu yomb si moom. victoire bii ma gis ni mu tourné si moom. waaw. na dem stade ba si ginnaaw stade ba mu sulli liñ ko suulal. allahu akbar. lu ma tudd nag lañ ko suulal. dëgg la. waaye lañ ko fa suulal daal. luy dund la. luy dund la. waaw. la ilaha illallah. balaa combat bee jub see. xam nga ne Modou Lo si wàllum boppam dina feebar. moom Modou. waaw.
mais sëñ bi lay wax ni da ngaa gis renvoyé ñu renvoyé combat bi bëri waat ko wala. waaye man de sëñ bi. ma ne balaa combat bi. waaw. di ngay dégg ne Modou Lo dafa feebar. allahu akbar man de sëriñ bi li muy wax nii laa xamul. nga jóg si boppam. waaw. rawaan maa ngi koy ziar bu baax borom parcelle. xaritu Modou Lo la. sama grand frère la. dëgg la. rawaan nit ku baax na tamit. mais Modou Lo sama mbër la. waaw. saa yi buy bëre dama siy ñaan. dëgg la Serigne Babacar si mi ma yaakaar. ëllëg. waaw. waaye làmba ji na si jóg. na si jóg bu baax a baax a baax. dëgg la. waaw. dina am ñaar ñu taxaw ñoo xamante ne taxawaayu war la ñuy taxawee si moom. ci moom. billaahi wallaahi tallaahi. allahu akbar. naa fi mu toll gisuñu dara lu dul mu perte roi bi. na def très attention. allahu akbar. macha allah. macha allah Serigne Mohamed Kébé borom xam. mais kii fi ma bëgg ñu dugg mooy jamono ji dafa yàqu. yàqante gi bëri liggéeyante bi bëri sànniwante korte yu bëri jamono ji yaa ngi gis yàqante gi dafa bëri lool cheikh bi ay lool ci dindi liggéey boo xamante ne bii sànni nañ la ko muy kork muy ngelaw. waaw li nga wax noonu man yàggoon naa ko liggéey. muy ngelaw. wala kortu bu mu mënti doon nag. dëgg la nee naa Sénégal dañoo sàggan. dañoo sàggan de. dañoo sàggan trop gis nga nawet gii bu jub see. waaw si ngay dégg dee yu gaaw yi. waaw. parce que ñi warul jóg dañuy jóg. mooy ñi ñuy tooñ. waaw léegi nag ngelaw yi ñuy sànni. dama nga wuti ji yaxutan. yaxutan. zone bi. waaw yaxutan zone bi ngay wut. zone bi. nga boole kaax pusa. nga boole kaax reenu bokoy. benn aati kursi nga takk ko. barki Serigne Babacar si ku la yónnee ngelaw suba mu dellu si kawam. la ilaha illallah. boo ma andilee ku ñu sànni ngelaw suba ma dindi ko. waaw. mais dama ne liggéeyante bi yaaxante bi day gën a bëree Sénégal. day gën a bëri de. day gën a bëree Sénégal. la ilaha illallah. da ngay gis nit ki xam ne wërsëgam fii la toll. dem ba bitim réew nekk ak soxnaam yow nga ne déedéet sa doom moo war a am. waaw. nga liggéey ko sànni ko ngelaw mu toog benn place nee naa dama koy dindi ba mu set sànni waa ko sa kaw. la ilaha kii def loolu dama koy jël dindi ko ba mu set sànni waa ko kii ko def. waaw. loolu moo war a jee Sénégal fi mu toll. dafa war a jeex de. waaw mais nag day dina gën a bëree de ndaw yi. la ilaha illallah. allahu akbar. waaw nañu wut ay ñaan ñu jóg seeni njaboot. macha allah macha allah cheikh bi dégg nga combat Diop de Liss Ndiago combat boobu taxaw na combat bay coow nag combat xale. waaw combat boobu ñoom ñaar samay mbër lañu. Liss Ndiago. waaw mooy nuyu Mbaalo. Ousmane Mbaalo bu Sambar 48. dëgg la. Mbaalo maa ngi koy ziar bu baax. sama xarit la doomu nday Liss Ndiago. waaw. Diop de nag Mbay Ndiir mi ma doon wax moo tax ma bëgg ko. dëgg la. moo tax combat boobu la ma sa gis. dinaa la ko defal vocal. waaw. wala ma woo la wax la ko. waaw. samay nit lañ nag. ñoom ñaar. waaw. mais daal xam naa ne. biddeewu Diop de moo gën a fenk. biddeewu Diop de moo gën a fenk. moo gën a fenk waaw. allahu akbar. mais biddeewu nag Liss Ndiago fi mu toll nii. dafa lëndëm de. la ilaha illallah. dafa lëndëm lool sax. Liss la mu doon def daf ko bàyyi. moom la bàyyi. waaw daf ko bàyyi. làmb ji tettal la rek. dëgg la. tettal moo koy daan. waaw bu amulee sens nag si tettal boobu noonu si la ko Diop doo di ko daane insha allah. allahu akbar. te bu koy daan si tettal boobu noonu mag si booru saako bi la koy daanee. moo tax Liss Ndiago la mu doon def bu mu ko bàyyi na ko yokk. na ko yokk. waaw waaw. làmb ji daal ñoom ñaar ñëpp samay mbër lañu waaye daal yal na leen yàlla defal tawfeex. amiin yaa rabbal aalamiin jour làmb ji insha allah. amiin yaa rabbal aalamiin. Cheikh fi ma bëgg ñu jeexalee ko mooy mbirum fay coow. dégg nga dëkk bi jamono ji bëri na coow lool. convocation yi bëri na jàppal diw indil diw ba nga gis barki dem boo njaay convocation ma jabal jaañ mu daw génn réew mi ñu convoqué ki nga xamante ni moom mooy Pape Malick Ndour gis nga convocation yi ak mbirum coow ci dëkk bi. waaw convocation gis nga mun la ko joxee. waaw bu dee loo xamante ne bettu la. wala nga xam ne yàgg convocation da la koy jox. waaw dama nga wuti 7 bëy nga andil ma. 7 bëy. bëy yu ñuul. waaw nga andil ma wenn nag wu ñuul boo xam ne nag wu ndaw lay doon. la ilaha illallah. barki Serigne Ba ko si doo dugg prison. allahu akbar. juróom-ñaari bëy yu ñuul ak benn nag wu ndaw bi. benn nag wu waaw bu ñuul. soo ma ko andilee. waaw. wallahi azim doo dugg prison. allahu akbar. gis nga bëy ni muy yuuxee di ratatate. waaw. noonu la ñuy tëjee seen gémmiñ.
la ilaha ak lu coow li bëri wallaahi gis nga nag bu demee ba màgg ni muy def cëfar bi noonu la ñuy fayee lépp allahu akbar lu leer laa lay wax nag la ilaha illallah nee naa la convocation yi gis nga barka démb damaa amoon benn liggéey muy koo xamante ne jaaykatu terrain la ay suuf waaw bi mu demee dañ ko convoqué mu dem ñu ne ko jour nangam da ngay ñëw bi mu ñëwee maam moom dong ak ñi ma àndaloon sa àll bi waaw wallahi azim bi ma ko rayalee nag bi defal li ma koy defal ñoom ñoo ko mujjee woo téléphone naka coow li jeex na la ilaha bàyyi nañ lépp wàllum suuf dégg nga lu wax jaay bu la neexee ay toni ton boo ñëwee kenn du la jàpp allahu akbar ci Sëñ Mamadou Kébé masala yaa wóor de sama kaaraange benn la de la ilaha illallah benn la waaw benn la de su ma la ko defaralee wallahi azim coow lu mu métti sa suuf la jëm day fay rek mais sedd guy kañ allahu akbar boo ma andi woon si kër léegi tey jii nii nga am coow lool sax wala ñu dëddale sa njaboot waaw bu ma ñëwee coow la day fay ñëpp ànd naa nekk benn ñoom ñëpp nekkaa si benn allahu akbar macha allah sëriñ Mouhamed Kébé cheikh bi bëgg naa ñu wax ci li nga xam ne moom mooy jigéen ñu bari jamono jii dañoo lamb rafet lool macha allah taaru lool am daraja soxla borom kër mais mënuñoo am borom kër nga aay ci lool nag ci ñaan ko waaw kilifa gi ziar naa la waat bu baax kon question bi nga ma posé waaw gis nga jigéen ñi ñi xam ne mënuñoo am borom kër waaw ñaar yi ma la di topp waaw muy rawxaan muy faru rab waaw wala tamit ñu gis reegal seen mbaax ñu jël loo xam ne mooy sababa ñu sànni ko si mbalit la ilaha illallah tànk yooyu tey jii ñu ngi koy def du ñu am jëkkër wala jëkkër bu ñu am dañuy tas suba ñu toog si sëy la ilaha illallah bu dee nag dañoo bëgg am borom kër laa ma waxoon laay waxal rek waaw mën naa la defal loo xamante ne balaa dañ say loxo a say tànk waaw wallaahi nga am borom kër te nit ku baax lay doon te lépp loo xamante ne nit def na la ko pour nga bañ a am borom kër muy rab muy jinne muy seytaane dama koy dindi ba mu set defal la nga am borom kër waaw man naa ko waaw ko baro ba foo génn góor ñu naan waaye mu nga waaye nag léegi moo jaaxle da ngay gis ay jigéen ñu rafet ñu génn waaye kenn du leen xool wallaay bari na ci dëkk bi waaw loolu li ko waral nag mooy seen faru rab yi moo leen di daax la ilaha illallah loolu xam nañ niñ koy liggéey dañ si sonn dëgg la macha allah samp mbër ku ne xam na ne arène nationale mu ngi waaj a tijji saison baa ngi tijji ñu ngi jëm ci ouverture saison bi am ay mbër yu bëree yoo xam ne daaw jaar nañ ci sa loxo bii nga samp leen ren saison bi di waaj a tijji naka ngay préparé saison bi ak samp gi fu mu toll waaw defe naa am na ñu ma si proposé sa wàllu samp ay mbër ay punkal nag waaw surtout mbapat bi sama mbokku séeréer yi waa Diofior waaw surtout waa Punjul sama xarit yi xam ne tey ñu ngi tey jifir dëgg la waaw ndax defe naa samay mbir yëpp Kaolack la waaw Fatick waaw ndax bagage yooyu laa yor tey moo tax mbër boo ñëwee si man pour nga bëgg ma samp la waaw danga may andil ñaari béjjinu kooba nga may andil waaw nga andi ma xaru benn melo waaw waaye nag bu nawet bi di jubse nga ma koy andil de buy nawet bi di jubsi nga ma koy andil ma samp la de waaw su ma la sampee wallahi azim di nga toog ay at doo daanu allahu akbar da ngay jël rek waaw da ngay jël rek boobu samp am na solo de sama samp dafa wër samp bu wër laa yor waaw bu dee koo xam ne dafay liggéey si wàllu entreprise wala bëgg tubaab yi jox ko bopp waaw si bërëb bi muy liggéey waaw ko buñ ko sampee boo xefee borom entreprise bi mooy yëkkati entreprise bi tekk si loxoom allahu akbar naa xam nañ ni ñuy sampee waaw man damay samp ay nit ñoo xam ne dañuy yor entreprise waaw te fekk na entreprise boo xam ne si diggante daanu la nekk waaye bi ma ko yëkkatee même pas 3 mois yëkkati naa waat entreprise ba nekk si jàmm waaw te fi muy doxee incha allah ñu ngi siy sant yàlla barkalla damay samp entreprise samp la yow sa wàllu bopp ku la liggéey yàqu waaw allahu akbar macha allah fi ñu ko jeexalee mooy jaaro bi jamono ju bëree bëri nit ñaa ngi la toppoon nga ne woon da nga koo arrêté woon jamono ji nga ne waat reprendre nga jaaro bi cheikh bi jaaro bi lan moo taxoon nga arrêté ko waaw jaaro bi dafa bëri ñetti façon waaw mooy benn bi alal la benn bi kaaraange la benn bi wàllu bayra la waaw jaar yooyu dama ko doon defal ay nit ñu daan jóge Europe di ma seetse dëgg la ñenn ñi sax am na ko xamante iPhone 13 la ma mayoon 2022 waaw mais jaaro bu ñu ma la defal yow sa wàllu bopp lépp looy uti da nga koy am allahu akbar
amul lenn looy làmb loo xamante ni day dëgër déedéet ndax jaaro bi dañ koy nàndal ba pare joola cangat yi muy àndal waaw boo jaaro bi ñëwee joola cangat bi jaaro boobu dañ koy jël dugal ko si biir cangat bi nga sangoo ko ba jour yi mat nga doog a takk jaaro bi waaw ku bar muy am bi wàllu xaalis bi ak kaaraange bi kaaraange bi nag tey boo toogoon si mbooloo moo xamante ne coow daf sa war a am waaw doo ko fekk boo ko fekkee déedéet coow du la fa fekk laa ilaaha illallaah tey bu fekkoon ne lu bon dafa war a dox sa diggante nit wallahi azim doo ko fekk doo ko gis waaw doo ko teg bët waaw te nit ku lay jéem a fexal wala mu lay jéem a def lu bon boo tëddee guddi da nga koy gis laa ilaaha illallaah mais jaaru boobu luñ koy liggéey dafa yéeme ndax si aliment lañ koy liggéey Allaahu akbar waaw si biir aliment lañ koy liggéey ci biir almel wallahi tet Allaahu akbar waaw sëriñ Mouhamed Kébé borom ñaan gu dëgër gi borom ñaan gu wóor gi mais Cheikh bi bëgg naa di wax ci wàllum xëccoo ñi nga xamante ne bii dañuy dem ci wàllum concours ñëpp képp koo xamante ne bii am nga ay concours rek kilifa gi di ñaan ci concours Cheikh bi ak concours waaw kon ni nga ko waxee rek muy jigéen ñi léegi bac bi day gën a metti concours yi tamit day gën a metti waaw stage bi tamit day gën a metti rek dëgg la waaye ñaan moom du doy waaw ñaan du doy de man moom li may wax chaque jour dama lay ñaanal ba nga am bac man ñaanal la ba nga am kayit waaw muy concours boo mën di def waaw nga doog a ma fay nga soo ko fay waaw laa ilaaha illallaah dama lay ñaanal ba nga am bac man ñaanal la ba nga génn sa concours bi nga doon def nga doog a maa fay waaw waaye lépp man si ay sarax laa koy liggéey dëgg la sarax rek macha allah te mbalit nag bu ñu paree dinañ liggéey lépp yónnee la ko incha allah bu dee da nga ñëw fii nag waaw man nañ la ko defaral incha allah ndax xale yi ñu ngi fi dëgg la wallahi ban ni nga ma fekkee ma toog nii sax dama woon a dem voyage ni waaw wallaay dëgg la mais lii daf ma ñor dëgg la jigéen di def muy góor ak jigéen ngay def bac wala concours wala stage numéro baa ngi noonu waaw dama lay ñaanal ba nga gis résultat nga doog a fay wallaay dëgg la ci barki Serigne Babacar Sy macha allah incha allah macha allah mais Cheikh bi waxtaan wi gàtt na neex na lool mais am na solo dañ lay ñaanal rek yàlla yàggal la fi lool yokk xam-xam bi ndax sa taxawaay am na njëriñ ci tund wi ba bàyyi la nga tàggoo mbokk yi doon sitaan xam naa du ñàkk nag beneen yoon bi del siwaat fi incha allah rabbi gën a xóotal waxtaan wi alhamdulilahi rabbil alamin kontaan naa trop vraiment sa teewaay dëgg la di la ñaanal yàlla defal la jàmm amiin yaa rabbal alamin di la wax ne lépp luñ fi wax rek bu dee lu rafet la ñu ngi siy sant suñu borom dëgg la dala si sant tamit yow mi xam ne yaa fi teew bu dee wax nañ fi tamit loo xamante tamit lu bon la wala loo xamante ni suñu erreur la lépp rafet ñu koy jéggalu tamit suñu borom waaye li ñu tax a jóg rek mooy kon ni nga fi ñëwee question yi nga posé li ñu la tontu tamit loolu bu ñu tax a jóg macha allah ma lay ñaanal yàlla defal la jàmm bu baax amiin yaa rabbal alamin seen site bii yal na ko yàlla def mu doon télé ëllëg amiin yaa rabbal alamin incha allah si barki Serigne Babacar Sy amiin dina doon télé incha allah amiin yaa rabbal alamin kàttan suñu borom amiin yaa rabbal alamin yàlla sàmm leen sàmm njaboot gi amiin incha allah di nuyu ñëpp di ziara ñëpp baalu ñëpp ak si barki Serigne Babacar Sy macha allah numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché moom mooy 78 463 26 89 wala 76 814 94 93 képp koo xam ne woote nga ci incha allah rabbi di nga jokkoo ak Serigne Mouhamed Kébé nga wax ko sa aajo faju mbokk yi wareen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu des saat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf